assalamu alaykum mbaal mo soñu ko ala soñu ka xaw mo galu bini ga sénégal do afrique sou dem ko tay ko fay 9 fois 6 soro habbe du sawla biro do koy mulo na masala ko do 6 soro saga golde mohammed ra bu ñam mohammed assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bëri ba alga ti gëna sëlé ndal sëñ nekkam ki sumu rëgal nga ni na maré su ngon su ku ñi ni tuna lolu bëssu toxon da jamm nga ñi ke toxon ishaqa si soxway igintu si soxo habatu sawda si soxo ki ñi jamm ñay habatu sawda ki ñi su ci ki toxon ñay ki ñi ti walu maha alla farse na nga ti ki ñi ti awasu jaarna agantati kalle nga ti nga ci nga ni habatu sawda ki fuñ ci bind nga ni English nati, black seed, France nati, grain Niger, yo kiani. Oda kinya khara, oga datu, oda gulle nyakina, parce que alle farsi nati kinta diga moti yon kilo nga, kita nki oda gisun linda bara akhibari nga, na tu siri, oda fahamu, linko teko katu gulle na kama, modina suga kati nyimino ilenki, igu gulle ketundu, oga suron jar na gasele na wate lama samanto kubino di raga, ka kuri, jarine len kelle da kun su jaran den dangen do kitte wala tigna ki nga siri ay wa kiyane ci so ko famo ti kan ki lu banga jofene den ka nga ke ci yi wa alhamdulillah rabbil alamin ci so ko rawati ni gambian ke ñani bari afrique sure me ñani o ga buti ki lu ben wi awa kappe ki nga woni watte ngen do kita alla da watte sa ko kam magi wolle na nga ko do nga sino kala gi ma wi nga tampile de fossi ne kita ke sudi watu ñanoy hibenu galo jaxale ken kamma wada alla tigal len ki mako siri parce que alla sa han ñamu nga nakita ki habat sawda ki habat sawda ndo jaara en do jaara mo ko katu sagene en forme la yo o jaare o ko selene ne daga nak lolo o ko selene ne o sa kata kitabu ko kat na medecin prophétique kon kitabu yego no mo xayere yo kitabu yugo no maayere am da ko kitabu no wari ko ndi menu ko la ko akhara ni tu après o do do jarati tu kuy o selle kem palle o do sar no jara i selle o illa haynanti ke dangi taxandi dina sugir ni ngi nga sur xoro nga ngi nga i fukan nam bu gan daga akhara ak nga ti medecin prophétique ma alla farsi na ngam dikilike aga xara no ko ben xor no ko ben dubai arabie saoudi nda xara dubai mi nga di diplome ñu kita na ngi le sagne rini ñi me jamana nga afrique mali senegal gambia mauritania guinée bissau guinée conakry nga su dal ni ala di dem dem raw na xati ma karagu me afrique jamana ko nga dox ben ñi jamal na xati me nda dik na ñu ku su di linki nga jaranenti kuy tuma linki alhamdulillah rabbil alamin Je suis médecin traditionnel. Itugon ngon ten taxaw tu an nanka watuna anini nga serigwa itugon taxaw tu an nanka watuna diabetic itugwa da wasirunti tension gumenga parama ngeti diabetic nga nanka kin tutuna to ngi nekin suko nanga o kuda khara o dat ngan xaw utilise ne mo gobe adu kanti ki ngani kebe o lekin su khara o datu to ngi ki o ma en même temps ke bugut ki le tana ibido ikil ku ganta bana ngati si am medecin prophétique alla farse nga jaar ci tube ni abaka be nga habat sawda helba yanson karnaful zaafran ma'u zamzam zait zaitun habat rashad haltit karawiya na'na agab gabin asal sidr kusun yitu alla farse nga jaar ci kuya après di ko daga nga xawa jaarandi ni mogobe ga sere nga jaarani mogobe ala kensu koy ki as ko sunga sayinga suma makkanin ke nga da kiri wa khada fo asri ya barama fo toriya parce que quantité ki dosage ki a sutu intene a sutu ngi mara na kankina a su gawti ni mo gabe am deuxième
emplacement. Alhamdulillah kun li jaar lenki mi ngal lem menkita idi lem muñu min togoro kuy ku nga gabe gabe ñene yegunu wadi ñi ka lampu yaquna ce ce ki wa yaq ndabar normalement i kam ñi nga kariya alhamdulillah rabbil alamin qudra lakun nango kudu sa wala ngoku ituku da fo siro alhamdulillah rabbil alamin ku nga bu ngoma wa da fo ñu mi kita hibe warante kun ko no lenki rajon di matelendi madina go wala bal ci sohab sata ko no qusi ma serenga kité kebe gatini inke jare si sokom banga nselle ada fosiro ken jare jam pado battinga ki to ram pado battinga lenki wala febe sunya ala hibe suro aga ben buru wala haramare be jaram pungu junun konti haramare mun len ko wala tigala ken kam masire asma gumunga jabet gumunga yeman kara gumunga bisra jinanga ko bunu raga ne ko bunu korte wala kun su jare lenki selle alhamdulillah rabbi witan kam malenki kiyane ci son programme bi roba au niveau di diplôme ni pour dire que vous faites est ce que là vous faites diplôme ni yo diplôme ko binu gi maga nda finance africaine on xawona saoudia on en saoudi on son domon city on kane hay on en sou ko binu kane parce que lañ ko teké haramari nga xaraw xara ya tan diplôme nga nga ma koy it nan tak an xara nga foto ko diplome ki ni sedagne na ko nante anga ki ben rondi anda toi anga ki ben rondi anda xara diplome tak ni sere nga xaw il faut kan nankara na tuy diplome ki ben ma arabie saoudi dubai wo ma ganda ho kitan nga sine felis no siki ki nga nga hemani ki nda fo kitaki ki ni hemani ay ndoke dalla golin domé représentant ni nga ki ki diplôme ngi mara diplôme kawi mara en Chine ndakita Chine ki kawi mara yo diplôme benu gam mara aga benni bokk sidi nga hi benu kita dina no gondi yo so na fam ki mo koy am wala xawni foto ni ngalla mis la santé en Dubai comme c'est médecine traditionnel la hein médecine traditionnel la ita diplôme ki ni ya ki kawi mara diplôme di décoré kha gi mo xoro no gondi dina no gondi ndako su kita ki ñu nga sagir ni afrique na li golire ce su ko ñu tele ni ñu di pom bagal ne ko yalla na te nga ke kam man na toi ki an am ambition am ambition ki ci a ci su xon ki nga ngal ni kebe yi ci su ko kebe gi to xon kam ma ñu ambition ni ki ñe anan sank na su no honti ci jam ki nam bire to ki nam bire hari wu junun konti sine halendi ana ñi birene le monde ngi ci maru isuna golle ki xé ki nda golle xor ñatt lindi ki ngolle mpa ki ñakama pour son ne marqué ke tu wala ñi inti ñi tin da barni nga da barni so wala ko bo nga to pun da bar so wala ko bo nga jin da bar so wala ko bo nga dulin da bar so wala ko bo ki nga drot nga fu sirin da barni so wala nga ne
parce que les cotons acquittés qui se sont remarqués à garder fou comme moi d'un an en encombré une qui ambition de Kenya à nous la seconde créé emploi et créé Afrique de l'Ouest nous rendit n'a c'est le gars de créé et bien nous avons une produit naturel comme moi tiga bisab en de femme bougie qui sangoumé qui anga fufu tsunga golin tiga dege ke sabunu ko ngi golinere nasoro employ na kat golen kita igi munna hana sunin kallemu hado sunin kantanano hado xanen kutunga inki ambition ni kenye pour nan sank afrique bu masuno adna sunintu inki ambition ni kenye akanga tinta alla na kinnga parce nga kilen kama ay wa kiani ak xana wala mo xiri nga xant mama na siri assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.